pour ñi gëm ni dekki amul ku xas dee rek jeex na déglul waxtaanu sunu borom subhaanahu wa taala ak yenent yàlla Ibrahim ñu dellu suratul baqara surat numéro 2 aya 260 yàllaa ngi naan wa iz qaala ibrahimu rabbi arini kayfa tuxyil mawta yenent yàlla Ibrahim dafa toog benn jour mu demandé yàlla ne ko yàlla sunu borom yow naka ngay dekkalee ku dee bi mu laajee lool sunu borom daal di koy tontu qaala awalam tu'min yow yenent yàlla Ibrahim xanaa gëmatoo yenent yàlla Ibrahim ne ko bala aha kay gëm naa yow sunu borom walakin li yatma inna qalbi dama bëgg a xam non seulement mais aussi dama bëggoon am tranquillité de cœur comme ça ma xam dekki naka lay demee sunu borom ne ko garaawul xaala fa xuz arbaatan min at-tayri fasurhunna ilayka yow Ibrahim pour ma walla naka lay dekkalee jaami ëllëg jëlal ñeenti picc yoo xamante ni bokkul ay xeet maanaam mun nga jël ceeli jël pigeon ak yeneen ñaari xeetu picc yoo xamante ni bokkul lan ngay def ginnaaw boo leen rayee ba pare ba jaxase leen donc yeeg yàpp beeg yax yeeg lépp daal di jaxasoo sunu borom ni ko summa jaal ala kulli jabalin minhunna juz'a ginnaaw loolu nga diviser ndawal bi 4 parties nga xool ñeenti montagnes yi nga jàkkaar lool bu nekk nga teg ci benn léegi ginnaaw bi yonent yàlla Ibrahim defee loolu ba noppi yàlla ni ko summa du'uhunna ya'tiinaka sa'ya léegi woo leen ku nekk ci turam yonent yàlla Ibrahim daal di commencé woo ginaar automatiquement nga daal di commencé gis benn yàpp jugee ci montagne bi benn donk ginaar jugee fële formé waat ginaar bi comme nu mu meloon ginnaaw loolu yonent yàlla Ibrahim woowaat deuxième bi tamit def la même chose tànk jugee fële donc jugee fële bopp jugee fële mu formé wu waat nekk même pigeon bi daal di dox ñëw ci yonent yàlla Ibrahim affaire bi nekk lu extraordinaire ci la yonent yàlla Ibrahim daal di comprendre que ni ki def lii dekkal nit du ko tër yàlla daal di daanalee aaya bi waalam anna allaha azizun hakim yàlla daal buur bu tedd la te buur bu xarañ la lépp la mun ginnaaw boo seetaanee vidéo ba pare mun nga ko partager ak say mbokk comme ça maak yow ñu bokk tiyaaba bi incha allah kun fi salaam